jamono ju bes senegal sopeku limu askanwi da fay yok sa sunni ci anam bu gaaw de kwayi neke ci keru tari waxi nopi muy lu fi musula am ciopite xar kanamu senegal ak beug beug askanwi di gëna yok ba tax ñu bari di jubali ci keru tari limuy jur moy teural ay xalaat ngir gëna yaatal de kwayi bi ci anam bu jeri ñep ngir dundu gi gëna neex ci keru tar mi sopeku sa sunne ba jaaxal ñu ngir mën fi dalal askanwi yok sa sunne tek fi jumtu kay yi gën ci walum no fly ak ciet fa wu walum ndox am ci yoon fexé ba ñepp bokk yam ci jot ndox bu woor te sel ci bép gox fu mu mënti doon ci bép kër ak nu seen doole mëna toll loolu sas la bu reey waaye ndaw yi yëngu ci liggéey bu ñu mel ñu ngi def lu ñu mën ngir loolu mëna nekk ñu àndu tënku ci benn yoon muy fexé ba tegal ñi jiitu ak ñi mujjee ñëw dëkk ci këru taax yi ay anam yi leen di indil noflaay lolu nak da fay laaj ñu tabax ay jumtukaay yu maga mag muy sili xëc ndox mi ba sili kay sédalé ba si fiñu kay gesto diko togg ba mu sel ak it fiñu denc ndax ndox mi daw jëm ci keri taax yi dañ ko xalal yoon bu ñu teggi tektal lepp la lu ci xarañteef ci walum ndox mu sel ba taxna tëralin yu ni mel dafa wara bayyi xel bu baax si ni ndox mi di dawe fexé ba li ñi ñak ci yoonum di neew fexé itam ni ñi dajalé yeneen ndox yi ñi mëna soppi ngir mën ko jëri ñew lu ci mel ni sapil ndoxu geej ak selal ndox yi wala tek si itam di bayyi xel si yaxanal ndox mi askan wi di jëfandiko defar ak seddale ndox mi si bërëbu këri taax dafa laaj liggéey bu yaatu si jumtukaay yi ngir ñu mën a toppatoo ni mu waree ak ñongal yooni ndox mi maanaam réseau bi mu am njëriñ te méngoog jamono sones société nationale des eaux du sénégal dafa am ñaari taxawaay yu am solo li si njëkk mooy moomeelu réew mi la ñu war koo sàmm aar li fi nekk ngir gën a yàggal jumtukaay yi nga xam ne gis nañ seen njëriñ li si topp mooy gën a liggéey réseau yi di jiitu coppite xar kanam kër taax yi te itam di dugal xaalis bu baax si yi yeesal yi am solo yi jëm si jumtukaay yi si walu liggéey ak séddale ndox mu sell ñu mën si lim ay station de pompage di fi ñuy xëccee ndox mi ay canalisation di yoon yi ñuy jaarale ndox mi ay château d'eau ay mande yu suufe ba si forage di ay bërëbu dencukaayu ndox yu jege askan wi waaye itam kër gii di sones mu ngi gëstu di tabax ay bërëb yoo xam ni lenn rek moo leen tax a jóg muy di fa sellal saa sunne ndox mi tànn si lépp lu si bokkul ci sellaay gi ak neexanaan gi ñaari saas yi nag góoru sénégal dénk kër gii di sones si atum 1996 ba tey si njeexital gi lenn dong la si jublu fexe ba ñi si ëpp si askan wi mën a jot si gën gi ndox mu sell si atum 2008 sones sant na benn usine bu ñuy pompé ak gëstoo ndox mi nekk ca kër Momar Sarr ñu duppee programme yooyee KMS 1 ak KMS 2 loolu tax ba tey jii ñu saafara yenn manqué ndox yi waa Ndakaaru doon dund te boo koy natt mu toll woon si atum 1995 ci 1000 mètres cubes bés bu jotaan réewu sénégal wëyal tànk yooyu ba tey amal beneen projet si wàllu jagleel askan wi nekk si këri taax yi ndox mu sell duppeeko programme eau potable et assainissement du millénaire si gàttal PEPAM si lu ni mel kër gii di sones jot na si tabax fukk ak juróom-ñaari forage ñaari station de traitement fukk ak juróom-ñaari château d'eau ak lu ëpp juróom fukki junni ak ñett si branchements sociaux di askan yi ñuy xëccal ndox koppar yu takk yooyu ñu dugal si liggéey bi tax na ba ñu mën a am quantité ndox bu yokk toll si 50 mètres cubes bés bu jot ak itam si atum 2013 dox na jéego yi bokkoon si programme yokkute bi ñu duppee les objectifs du millénaire pour le développement OMD bi li jaloore ñu def ko nag ñaari at laata àpp bi leen mbootaayi xeetu àdduna bi joxoon ba tax na sénégal si atum 2015 si ndakaaru li mu ñi jot si ndox mi matale fépp maanaam toll si 100% si yeneen diwaan yi si biir réew mi téeméeri nit yoo jël juróom-ñeent fukk ak ñaar yi jot nañ ci ndox mi programme bii di PEPAM tax na ba li mu ñi jotagul si ndox mu sell mi fii si ndakaaru wàññeeku xaaj si lu ko dalee atum 2014 réewum sénégal yeesalaat na xalaat ak pexe yi ñu tënkoon si kay te jëmoon si wàllum utum ndox ngir mën a am taxawaay bu mat sëg si ndaje bi ñu duppee yokkutegu sax fii ak atum 2030 di objectif du développement durable ODD à l'horizon 2030 ngir fagaru si ñàkkum ndox si goxi ndakaaru mbuur ak thiès nga xam ni téeméeri nit yoo jël ci réew mi fanweer ak ñaar yi foofu la ñu nekk
Tait, sen soxla ci walu ndox tollu ci 80%, manam témir bo djel djuroom ñett fukk yi ci ndox mi ñi denk sones te jaglel ko askan bi dekké ci keri taxi ak liko wër tontu biñu ci ñëk joxé ngir safara lolu moy tabaxat ñettelu usine buy liggéey ci selal ndox mi fi ci kër Momar Sarr 3 tabaxat itam usine bu ñëk ci walu sapil ndox geedju mameli dindi xorom ci xaarandi santum yoyu le bërepp ak jumtu kay amna benen programme bu ñu tek ci digënté bi mu ëmb ay liggéey yu ñu yakamti ngir rek bañ baye ginaaw kenn ci askan bi petite côte mi nga xamné don na beureup bu nek ci yokuté ci walum nit ya fay yéwo ak ña fay yëngu ci walum koom bolé nañ ko itam ci teureulin yu bëss yi yokuté gi am ci ndox bi ñu dajalé denc taxna ba ndox ñakku ci gox yi nek ci mbour somone sali mbojen pointe sarène ak diwanu joal fadjout gannaaw gox yi amone ay jafé jafé di refis almadi 2 les bougi Djakhay, cité gendarmerie, Keur Massar, Yeumbeul, Niari Tali, Grand Dakar, parcelle assainie. Li nak ñaare lu machine mi yok doole xëc ndox mi, ñu nan ko surpresseur nek mexé té ñu kay wajjal ngir doxal ko. Bokku ci batay, muy production ñaare lu patch programme bi ñu nan KMS 3 té lu mi indi ci ndox di yok ndox bi ñu am ak ñu ci lu tollu ci 100 mètres cubes bëss bu jot. Ak réseau yi sé de l'endormi, château d'eau UBS yi bokku ci programme KMS 3. 7 millions doomi rew mi dinañ mëna jot ci ndox mu sel bu wesso ligéyu ndox mi ak sédélé bi li dara laaj moy li jëm ci qualité ndox mi sones mësula bayyi ginaaw lu jëm ci problème qualité ndox lolo waral sax mu tabax ay bërepp ci sé bikotane ngir saytu sel lay ndox mi dem ci banlieue bi ci Dakar tabax lu ni mel itam ci Koungheul Fatick ak Foundiougne mu am itam machine bu nek ci Ndamar ñu nan ko unité mobile ñu jaglél ko wa parcelle assainie ci Dakar tay ci Foundiougne Bakay ak Tiadjay tek nañu fa ay jumtukaay yo xamni dinañ mëna jëlé ndox mu neex bi ci tool yi ñu mën ko jëfëndiko ci liggéey yu mag yu am solo yépp réew Sénégal duggal ci ay koppar yu takku jaarale ko ci Sones defey rek top yoon bi mu jublu ngir fexé ba askan bi dekké Dakar ak ci yenen dekk taax yi nekk ci biir diwaan yi di dundu na fly mu fexé ba ñepp jot ci ndox mu set té sel lépp nak tégu ci yoon du am xajj ak seen am ndox mu sel yelleef la ci kumu mën ci doon bës bu nekk sones mu ngi liggéey ngir sénégalais yépp bokk yam ci jot ndox mu sel Momar Thiane délégué de la cité Le Bougui 2000 maa ngi tudd Degen Fall dëkk Le Bougui 2000 ñu rawee tey par des camions citerne mais citerne daawul woon tooy da ngay obligé dem jënd bërigo 1000 francs kon ndox bi léegi macha allah ñëw na bu baax l'eau vient 24 heures sur 24 y a pas d'interview man la Ndey Ndaw dëkk Bentali man Mor Diouf usine Bentali te balaa ñoo am ndox dañuy sonn depuis nag bu ñu ñàkkee ndox citerne yi suñu chef de quartier moo koy indi ndox mi ci kaw depuis lañ ko indi wa koñ bi day fess del ni roi de yobbu ndox mi tamit machallah ñew na legi normal ñi ngi roi normal machallah amuñu benn problème jafé jafé ndox usine bi di ñettel ci kër Momar Sarr ñu tuddé ko KMS 3 so leen déggé 3 nak dafa fekk 1 amna ak 2 1 ak 2 nak defon nañ ko at yi ñu wessu mu andi won bu baaxa baax ay solution pour ndox mi parce que Sénégal dafa bindo no xamni capitalam amul ndox bu neex parce que geej gi moko wër lolu lu jafé la kon 60% ndoxum Dakar mu ngi joggé ci lac de guerre lolu nak liggéey bu reuy la té lu cher la fo ñu def usine yu melni ñu pompé ci dex bi traité ndox mi yone ko waye bala mo yegg Dakar tam ñu mëna jox ndox dëkk yi nga xamné dañu fa jaar pour que ñoomit ñu mëna jot ci ndox mom la kon gis nañu né ñaat téméri million ci ay litre ndox mom la usine bi di indi lool nak yalla def na matul am ci Sénégal ba tay ji ci walu capacité ak ci walu investissement ndax lu yaato yaatu la waaye loolu mooy suñu wareef partenaire forum mondial si walu ndox sones teew si ngir yoonu yokkute ndox bu sell